أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثرهم واقتدى بعدهم إلى يوم الدين mbokk internet yi mbokkum réew mi ak mbokkum bitim réew macha allah fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole defal jàmm di ñaanal way dawlu yi làqu yal na leen yàlla xarra àjjana ñu ci lale hôpital yi yal na yàlla fëgg seen bopp di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi yal na leen yàlla sàmm yàggal leen fi itam di ñaan kulluhum fu jullit nekk te di leen nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk mi ñëwati nañ ak yéen ci seen bi macha allah di nuyu ñi ñuy topp guddeeg bëccëg di seetaan itam ak di déglu di leen masawu itam ndax itam liggéey bi demee ba toll fii yéen ci jàpp itam waaye di ñaan itam ne ngeen koy wéyal di gën di yaatal buur ñi nga xamante ne itam doonte xamuñ làkk bi sax ñu mën di jàpp li nga xam ne moom la ñuy bind ngir mën ci di jariñu ndax alquranil karim moom yàlla yaatal na ci lépp maa faratnaa fi kitaabin min shay'in la yàlla wax. kon nag lépp loo xamante ne rek nit am na ko ci lu baax war na ko di jëflante nit ñëpp mën ci di jariñu mbokk mi nag àdduna dafa jaxasoo trop ndax seytaane mi ngi làmboo ak ñun guddeeg bëccëg di ñu yàqal rab itam mi ngi ci suñu biir fees fi dolli ngir ñu yàqal itam moo tax nit fu mu toll rek war na di musal yaramam ci lépp luy seytaane ak balaaxa ba yàlla musal ko daayiman mbokk mi nag doomu aadama mënu dara doomu aadama bu xamoon lam lottoo nam toll wallahi dana topp boromam kon nag ñu ngi ci ñaax mboolem jullit ñu woy di topp borom bi subhanahu wa taala te jàpp ay tereem te lañ bàyyi lam ñu tere itam ñu lañ caman ñu ba ko te yaakaar naa ni lépp lañ war a ba sax lam ñu digal itam ñu seet la nga xamante ne mën nañ ko ca ñu jéem ko ca lool te gën caa góorgóorlu di ñaanal mbokk tukkikat yi macha allah seeni woote guddeeg bëccëg ndeysaan wallahi gërul ngeen may sant man mii maa leen di sant itam ndax itam wax dëgg fa la am yéen a ngi ñuy topp boobu ba léegi kon nag di leen ñaanal jàmm ak fu mindeef mën a ne rek di jullit ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla wàcceel xéewal ci sa kaw yàlla defal la daraja yëkkati la bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk mi nag jamono comme ni ma la ko waxee rek feebar bari na ci jafe-jafe bari na ci yàqule gu bari na ci waaye nag moo tax tey ñu indiwaat ay mbir yoo xamante ne képp koo xamante ne dangaa nekk commerce di liggéey ci wàllu jënd ak jaay wala képp koo xam ne dangaa yor ci place bëgg place ba naat lool sax ba loo teg rek amaana du ndeysaan du fa yendu sax ba fay fanaan kon nag war nañ leen indil ay witte yoo xamante ne fu ngeen toll rek war ngeen ko mën di jëfandikoo mbokk mi sax bi indi woon nañ ko fi waaye itam bañ koy indi woon nañ ko ci beneen mbir yu bokkut ak lii ñu ci waxtaan tey waaye xawoon nañoo laale tuuti waaye nag ku ma dañee ba jotaat ci beneen ndigal comme niñ koy waxee rek ñun ay ndaw lañ rek yoo xamante ne dañuy gëstu xam-xam ci kilifa yi nga xamante ne macha allah buñ leen tuddoon tey ñu bari xam nañ leen di indi fii di ko wàccee ci jaamu yàlla yi ndax itam alquranil karim moom fiirewul lenn kon nag lu ci waaye am rek war nga koo mën di jàppante ak doomu aadama yi ñu mën ci di jëriñu ku mën defal sa bopp ku mën itam boo wootee bu yàlla defee incha allah ñu jokkoo am na ñuy ndaw yoo xam ne macha allah lu bind moo bari ñoom danañ ca góorgóorlu ba defal la ko ci kaw déggante ba rek mbokk mi nag tey li ñuy waxtaan macha allah ci wàllu commerce lay dox comme ni ma leen ko waxee képp koo xam ne danga nekk ci place di jaay place ba loo fa teg marchandise ma dana fa yàgg lool te du jar wala nga nekk ci place di jaay waaye daal place ba dellu gannaaw lool loo ca taxawal rek du sotti wala nga nekk di liggéey itam ci place waaye place ba daal doxut maanaam yàqu léegi daal moo ci ëpp loo fa liggéey rek mu yàqu dara mënta jëm ca kanam mbokk mi loolu lépp képp kuy dund yooyu métti wala képp koo xam ne dangaa samp sa kër itam kër ga bëri jafe-jafe lool yàqule daal bëri fa mbokk mi jëlal lii nga góorgóorlu ci def ko insha allahu rabbi yàlla dana la ca defal daraja yu bëree bëri mbokk mi nag comme niñ koy defee da ngay bind wa alxaytu alayka mahabatan minni indi nañ ko ci dowen yu bëri danañ koy liggéey ci mbiram mbëggeel danañ ko liggéey ci mbiram ubbeekaay danañ ko liggéey ci mbiram daraja ak yeneen yu mel noonu kon nag da ngay bind wa alxaytu alayka mahabatan minni nga bind ko ba muy fukki yoon ak benn
mbokk mi gannaaw ba nga bindee loolu itam nga daal di bind falammaa ra'aynahu akbarnahu boobu ngeen gis wa qatta'na aydiyahunna wa qulna azab inna azab ilal malakul karim ñu jéggal ma ci kàddu gi ñoom it ñu bind ko ci fukki yoon ak benn mbokk yi boo paree nga daal di bind yuhibbunahum hubban lillahi wallazina amanu asadahu hubban lillah moom it nga bind ko ci fukki yoon ak benn mbokk mi gannaaw ba nga bindee loolu itam nga daal di bind wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul maa inda allahi xayrun min al-lahwi wa min at-tijaara wallahu xayrun raasiqiin moom itam nga bind ko ba muy fukki yoon ak benn mbokk bi gannaaw ba nga bindee loolu nga daal di bind fiddatu bi nii ngeen gis nii nga dugal xawaatim bi comme nii ñu ko bindee boo paree nag mbokk mi xawaatim bi nag gis ngeen ko nii benn yoon lañ ko bind boo koy bindee itam benn yoon nga koy bind rek noonu lañ koy bindee boo paree nga daal di koy tëj boo paree nga daal di wut yi nga xam ne moom lañ koy boole lii di ñebbe tubaab gis ngeen ko nii moom lañ koy tuddee ñu ko xam ci seen làkk itam ñu góorgóorlu ca rek ba defee ko noonu mbokk mi boo paree nga daal di wut lii nii di reenu poftan moom it danga koy wut nga boole kook moom ak xoor bi nga xamante ne moom la ñuy wutee ci géej moom it nga wut ci benn nga boole kook moom mbokk mi boo paree nga wut reen bi ñu ngi koy wax mboben am na nag ñu ko xam ci yeneen i làkk waaye nag ñun mboben lañ ko xamee waaye am na ñu koy wax lak am na ñu koy wax yeneen i tur itam waaye nag comme ñun nampuñ làkk yëpp dañ koy wax ci ñaari làkk yi nga xam ne moom lañ ko déggee képp koo xam ne itam xool na ko bu baax ba bu nuru ko lam nu ko nuru bu soobee yàlla na fexe ba na wut ko moom it muy ñeenti yi nga xam ne moom la ñuy booleeg moom nga daal di koy def saafara waxtu woo yeewoo rek na nga ko wis ci marchandise mi place bi yëpp incha allahu rabbi de boo jaayoon suuf sax dana jar loo jaay nit ñi danañ ko jënd muy barke boo xam muy bayra boo xam ne bayra bu am doole la ci wàllu njaay képp ku koy yëngatu ci wàllu njaay bu soobee yàlla incha allahu rabbi boo ko jëfandikoo yàlla dana yombal say mbir mbokk mi nag di wax rek ne guddeeg bëccëg lii lañ fiy jariñ di indi rek ay mbir di ko seddoo ak jaamu yàlla yi ndax itam seddale lu baax defe naa ne moo gën lu bon lépp loo xamante ne yaa ngi nekk ci sa téléphone yor ko jàkkaarloo sa écran di seetaan kon nag war nga faa seetaan lu lay jariñ waaye jël sa connexion seetaanoo ci dara lu dul lu lay yàqal loolu yàlla nañu ci yàlla musal kon nag ñi ngi ñaax ñëpp képp ku koy seetaan itam nga koy wóyal di ko yaatal doomu aadama yi di ci mën di jot ñi nga xam ne yàlla dénk ne leen seen loxo rafet ñu mën a bind lool waaye ñaare bind da leen du yomb ndax amul luñ bind man bind te xamoo looy bind loolu amul njariñ kon nag nañ jël alxuraan ji fosi di ci góorgóorlu di bind di def si njaram man de la may wax rek képp ku am jaaxare bay dem fenn yow la neex waaye di képp ku jël alxuraan ji boole ko def ko sa ngàndaay alxuraanil karim mag ñu baax ñëpp moom lañ doon gàndaayoo maam borom Tuuba alxuraan da daan gàndoo nga dem ci maam Limaamu Laay alxuraan la xamoon maam bu Kunta Njaasaan alxuraan la xamoon maam Alaaji Abdoulaye Ñas alxuraan la xamoon nga dem ci maam yi ma lim ak ñi ma limut ñëpp alxuraanil karim lañ xamoon si lañ jar seen njaboot ba tey seeni doom ak seeni set nekk yi kilifa te loolu yàlla leen ko defal te lépp ñu ngi ko def ci dara barakatal alxuraanil karim kon nag alxuraanil karim lépp luñ dem ba di ko nawee doomu aadama alxuraan ak ko defal kon nag nañ ñëpp fonk alxuraan te di jël lii di ko bind di ci góorgóorlu tax xamal leen ne bu soobee yàlla incha allahu danañ gën a yaatal programme bi ba bët bu set ñi la ñuy waxtaan ñu koy wax nit ñi di ko xam bu ko defee bët bu set bu ñu waree waxtaan ci kaaraange ñi am yëfi kaaraange itam ñëw di ñuy weccoog ñoom xalaat te dinañ dem itam ba commencé di ubbi ligne bi di tàmbali di jokkoog nit ñi itam ni ñuy gën a yaatalee liggéey bi ba ku ci nekk itam loo am looy laaj rek soobee yàlla boo ko ci bindee gone yi buñ ko yegsilee danañ ca góorgóorlu kon nag ñi ngi ñaax ñëpp te di ñaan yàlla mi maye jàmm yàlla nañu yàlla dolli defal jàmm wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf